dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal.com yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof saabal.com wolof rek. mbokk yi teewlu Sabal Tomb net fi taataane seeni xibaar ci làkk wolof alarba fukk ak juróomi fani gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent alarba fukk ak ñaari fani octobre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar yemook ñaar fukk ak juróom ñeenti fani sattumbar saabal xëy na bind ci xëtam yu njëkk li ci gën a fës. xibaar yi ak Serigne Bara Gueye. mbokk yi gën naa fës ci xëti saabal wàññik luyaas bi digle woon atum ñaari junni ak fukk ak ñeent moom la ñuy indiwaat ci jamono joojo njiiti réew mi Macky Sall jotoon naa santaane fukk ak juróomi dogal ngir woowe falaale jëndkat yi teg ci joxe ab app bu toll ci ñetti ay bis fii ci Sénégal ñeent fukk ak ñaar yoo jël ci téeméer boo jël ci askan wi ñoo ngi dund ak feebaru xol ci xibaar yi OMS joxe Sénégal bokk na ci réew yi ñàkk ay matukaay ngir taxawee ñu amee feebaru xol mu dolli ci ne simili bu ne juróom benn fukk AVC yoo jël ñett wala ñeent yi ci réew yu néew doole yi la ñuy nekk rawatina fii ci Afrique fukki nit ak ñaar yooyu yàllaale ca faatuk Basiiru Mbay la ca mën a fekk imam Mor Mbay ak ñamu àndal ba sukkandikoo ci lu ñu tujji ngiru dunda leen di xaar ci yi ñu leen di toppee di kuréelu defkati ñaawteef yàq alal ju ñu moomul dóor nit ba gaañ ko ci ak tayeef rey nit ci anam gu ñaaw mbokk yi lii mooy taxañu xibaar yi bes ko yaatalee xibaar yi daal di buur nu daal di ñaanalante Sëriñ Dame Diop Sa Touba moo nekk ci xarale mbokk yi teewlu Sabal Tomb ne dalal leen jàmm fii ci Sabal mën ngeen a digloo xibaar ci Daaru Muxti FM ci téeméer ak ñeent yu tombal ñeent wala ca Jàmmu FM ci téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn wala ca Kipango WhatsApp bu Canal Info ak Bambey TV Créative TV ak Sa Touba TV ak Daara ji TV itam. nu door xibaar yi mbokk yi ak lu soxal wàññi kooku luyaas bi digle yewoon atum ñaari junni ak fukk ak ñeent la ñu indiwaat ci ay leeral yu gën a yaatu nu ànd ci ak soxna Fatou Gueye Fall. njiit réew mi dajale woon na ñaar fukk ak juróom benni fani septembre waa nguur gi kilifa yi féete ci njënd ak njaay meek mbootaay yi fi nekkal jëndkat yi ci ñu taxaw ci dund gu metti gi njëg yi aju rawatina luyaas bi. ci mooma ndaje njiit réew mi jot naa santaane fukk ak juróomi dogal ngir woyo falaale ko jëndkat yi teg ci joxe app bu toll ci ñetti ayu bis ngir ñu doxal ko jëwriñ yi di Amadou Ba ak Abdou Karim Fofana kenn demul ñu des ndax noppi nañu la ñu leen santoon ci lu yées wenn weer ci noonu fas yéene nañu wàññi njëg yi toll ci diggante fanweeri junni jàpp téeméeri junni ci sunu xaalis ci noonu yéenekaay bii di Le Témoin xamle na ne kàngam yi jotu ñoo dem fu sori ngir am ak ñaaw njortu ci boobee dogal ndax dogal yu ni mel rek lañu fi jëloon taxoon lu nguur gi teg ñu teggi ko Fatou Gueye Fall ngir Sabal. soxna Fatou Gueye Fall jigéen ji dàq aw sant ci Sabal Tomb net ak fépp ci réew mi ak biti réew Gueye Ndiora noo ngi lay jaajëfal fii ci Sénégal ñeent fukk ak ñaar yoo jël ci askan wi ñoo ngi dund ak feebaru xol ana lu waral loolu ak ñu ko wax sëñ Faysal Jaxate kon mi ngoog bu nu sukkandikoo ci OMS Sénégal bokk na ci réew yi amuli matukaay ngir saytu ak toppatoo ñiy sooxaale feebaru xol ba tax na juróom-ñett fukk ci téeméeri suñuy néew loolu moo ko waral jàngat yi ci jëwriñu paj mi defoon ca atum ñaari junni ak juróom wane woon na ne feebaru xol mooy ñaareelu sabab si faat ci Sénégal ba tey benn muskalaf ci ñett yoo jël moo ngi dund ak feebaru xol hypertension wala feebar bu yàgg diru siru seng bi umu seen tontu ci laaju waa Le Témoin OMS dolli ca ne simili bu ne juróom benn fukki AVC yoo jël ñetti xaaj yi ci réew yi néew doole yi rawatina Afrique la ñuy nekk loolu nag lekk gu bon gee ëpp ci li koy waral xorom si rek mooy waral juróom-ñeent fukki ci téeméeri AVC yi fii ci Afrique nag ñaar fukki gramme la ñuy lekk bés ci jamono joo xam ne juróomi gramme waruñu ko weesu ànd ak loolu suru sengu feebaru xol yi bari wuñu ci Sénégal téeméer ak fukk a nekk ci réew mi yépp ñeel fukk ak juróom benni tam ndareti nit seen mbokku Faysal Jaxate ngir Sabal. Sëriñ Faysal Jaxate noo ngi lay jaajëfal saas ndefar ga nekk ca jam ñaajo jéye jafa am faat na ñaari nit ginnaaw jéye ja amoon ca ndefar gu ndembe ga ca Jurbel te faat juróom ñaari nit lu ne mel am na ca jam ñaajo lu xew mooy ak fàcc fa amoon ca fanweeri fani septembre goog ñaari nit ña ca jële woon lakk yu metti ñoo faatu ci juróom ñaar ak juróom ñetti fani octobre yi nu weesu takk der yi nag ubbi nañu ak lu ñutu ngir leeral li waral fàcc ga saas moom ndefar la guy yëngu ci
wàllu aser yooyu yi da leen di indee biti réew ñeel lépp lu jëm ci wàllu tabax ak yu ni mel. Sëriñ Dame Diop nu wax ci lu soxal faatuk Bassirou Mbaye li ci mën a fekk imaamub Ndieye ci ay leeral nu ànd ci ak Sëriñ Dame Bamba Dieng. fukki nit ak ñaar yu ñu njort ne dañoo laale ci faat bakkanub Bassirou Faye noddukatub Njeyeen Pire ba woon te ñu faat ko ci talaata ji ñu weesu yemoo ak ñeenti fani octobre ñoom ñëpp tey nañu leen tey néggandiku ci altine ji kërug attekaay gi ubbi na ak lu ñu tu li ñu leen di toppe mooy kuréelug defkatu ñaawteef yàq alal joo moomul dóor nit ba gaañ ko ci tayeef rey nit ci anam gu ñaaw bees sukkandikoo ci libération way ndere wi ñoo ngi ko dénk attekatub néegu benneel bu Cees caabal gii di libération siiwal na ne bu fekkee ne lu ñu tugi dëggal na ne li ñu leen di toppe ñoom ñëpp ñoo ko def ba ci imaamub dëkk bi sax Mor Mbay dees nañu leen tëj ngirug dund moom borom dëkk bi nag ñoo ngi koy toppe ne mooy kilotaabe mbir mi te it bokk na ci ñi faat noddukat bi di Bassirou Mbaye. Dame Bamba Dieng ngir saabal. Sëriñ Dame Bamba Dieng noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax nu wax ci li jeexal xibaar yi ñàkk fay facture yi ndox mi Sen'Eau tëj na robinet yi jàngu nepp Alioune Diop bu Bambey ci ay leeral nu ànd ci ak Serigne Moustapha Ndiaye abo daluwaayub njàngaan ya ca jàngu nepp Alioune Diop bu Bambey ay bisa ngi nii amul ndox ndax ñàkk fay facture yi ndox mi njiital ndoxal yu kurus bu jàngu ne ba di Alioune Fall li mu wax ak sunu naataango yi mooy ne Sen'Eau dafa dagg compteur bi jox ndox daluwaayu njàngaan yi di campus bi mu yokk ci ne ba tey ginnaaw ubbi teg jàngu ne bi benn pàcc ca daluwaayu njàngaan ya ak yenn warabi ndoxal yi amuñu ndox mu leeral itam ne am na beneen pàcc boo xam ne forage bi moo koy jox ndox njiit lu ñu teg ci lijjanti gi jox ndox jàngu ne Alioune Diop bu Bambey bi mi ngi dëggal daggug benn pàcc ca warabi ndoxal ya fa nekk Ndiaye Diop li mu wax ci loolu mooy ne daal ca dëgg-dëgg nekkul ñàkkum ndox Sen'Eau dafa dakkal jumtukaay bi war a yóbbu ndox ca pàccub ndoxalug jàngu ne ba di li mu leeral mu waxaan ne delluwaayu njàngaan ya dafa ameel ay tam deret yu bari waa Sen'Eau muy facture yu mu fayul woon li ci mat a jàpp daal mooy ne facture yooyu ñu fayul taxul Sen'Eau bañ a jox yenn pàcc ca jàngu ne ba ma ngay wéy di leen jox ndox ngir mën a saafara soxlaas njàngaan ya di li Ndiaye Diop yokk ci loolu muy leeral itam ne forage bi jox benn pàcc ba ndox Sen'Eau moo ko defar Moustapha Ndiaye ngir saabal. Sëriñ Moustapha Ndiaye sa kàddu googu mooy jeexal xibaar yi digg bëccëg yi noo ngi lay jaajëfal te jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni jàppoon nañ ci xibaar yi ba mu yembu doore ko ca gëstukat ya ak bindkat ya ak toppkat ya ak it dawalkat yi di jaajëfal sama lootaabekat bi soxna Nogay Dieng di jaajëfal Sëriñ Dame Diop saa Touba mi nekkoon ci xarala gi waaye di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne jàppoon nañ ci yaatalu xibaar yi bees mën a dégg xibaar yi ci fépp ci réew mi ak biti réew lu mel ni kii Daaru Muxti FM ci téeméer ak ñeent yu tombal ñeent Jàmmo FM téeméer ak juróom benn yu tombal juróom benn waaye saa Touba TV ak it Daara ji TV ak it Kër Ayib TV Bambey TV ak ci Pango WhatsApp gu Canal Info noo ngi jaajëfal ñëpp di leen ñaanal jàmm nag des koy suuxat jërë ngeen jëf